يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم ku dee ci mbëggeel ku bëgg ba dee parce que mbëggeel léegi am na ñoo xam ne mbëggeel def leen di rey bari na ci jamono gi dañuy nëbbatu rek ñu nangama ko rey de fekk mbëggeel la ko dafa yaatu de daan na am ci jamono xam nga bani udrata ci arab yi giir googu ñoom suñ bëggee rek jotuñ liñ bëgg rek dañuy dee xam nga yàlla ini fi l hawa al uzriyi maziratan minni ilayka walaw an safta lam talum asmaaw def na ko ka ko bëggoon ndeysa asmaaw fàtte naa turu waaje asmaaw benn jigéen la am na ku ko bëggoon ci bani uzrat ndeysaan arab yi na xam nga dañ daan dëkk fi ba si yàgg rek taxu dem feneen léegi nag moom dafa dëkkoon ak asmaaw bëgg asmaaw far yàlla def asmaaw daal di seen gàdd gi daal di toxu mënatul muñ daal ñetti fan a ci tegu rek mu ne na dem daal topp leen daal fu nekk rek mu dëkk ak ñoom ndax mënul toog sans asmaaw mu ñëw léeg-léeg su ñëwee si benn dëkk rek mu laajte ñu ne ñooñu de ñaari fan yëpp fii lañ nekkoon tey lañ xëy waaw mu toppaat leen dem noonu ay fan ba mu ñëw ci benn place ñu ne ko gaa yi de ñoom asmaaw tey lañ xëy dem mbubb bi sax yére bi sax asmaaw ko fi fàtte waa ji def ko ne yére bi sax asmaaw moo koy fàtte mu xool yére bi rek ndekete xàmmee ne yére bi ca jamono dañu nekk ak asmaaw cawk bi dugg ko rek mu daal di daanu dee ci saa si ñu nettal nañ ko am na ci beneen waay mos naa leen ko nettali yaakaar na ñu ne Qays ibn Mulawih la ñeneen ñi nee na du Qays ibn Mulawih ndax moom mbëggeel gi def ko jàpp mu dem ba ci digg àll bi jël foofu benn këriñ bind ci benn doj ne tàmbali joxoon naa la moo tax masha Allah dénk bool moo gën a wóor dénk tame xam nga tame mu ne ala ayyuhal ushaaqu billahi xabiru iza ishtadda ishqun bil fata kayfa yasna'u mu ne yéen ñi mës a bëgg ngir yàlla maa ngi leen di laaj su mbëggeel taree ci nit ba sonal ko nan lay def dana ba mbindee baytu ba daal di dem toog jamono maanaam ci ëllëg sax mu jaaraat foofu ci doj bi ci biir àll la mu fekk ndeke bind nañ ci ron baytam bi yuwaari hawaahu summa yaktumu sirrahu wa yasbiru fi kulli al umuri wa yaxdaw su nekkee ne bëgg na daal ba sonn yuwaari na nëbb daal hawaahu mbëggeelam na essayé xeex ak xolam nëbb mbëggeelam summa yaktumu sirrahu mu daal di nëbb sekkeram nag bañ a wax ne diw laa bëgg wa yasbiru fi kulli al umuri mu daal di muñ ci mbir yëpp wa yaxdaw mu daal di suufelu kam bëgg xëy na bés dana ñëw mu am li mu bëgg mu daal di moom tamit jëlaat këriñ ba bindaat ca ron ba laqad xaawala sabra aljamila fa lam yajid lahu gayra qalbin fi sababati yajzaw kii nga wax na muñ de laqad xaawala yootu na asabra aljamila muñ gu rafet lool bëggoon na muñ lool waaye fa lam yajid amul lahu gayra qalbin fi sababati yajzaw xol bi attanul muñ ndax yegg na ci mbëggeel foo xam ne fi mu ne nii mënatul muñ daal mu daal di dem neen ba ëllëg sa mu delluwaat fa fekk ndekk beneen bayta ngi ci ron baytam gi waa ji neen ida lam yajid sabran li kitmaani amrihi fa laysa lahu indi siwal mawtu anfaw siwal mawtu li hikaaya la siwa qawli al mawtu anfa mu ne su nekkee ne nag manul muñ mu bind fa su nekkee ne moom manul muñ comme ni ma ko waxee aw ma daal pexe aw ma lu ma koy conseil lu mu fexe dee rek noppaliku kon waa ji tamit ka bëgg ka daal di jël moom tamit këriñam daal di bind ci suuf ne sami'na ata'na summa mitna fa ballighu salaami ila man kaana bil wasli yamnaw sami'na dégg nañ li nga wax waaye ata'na topp nañ sa ndigal tamit summa mitna ñoo ngi dee fi mu nekk nii waaye maa ngi lay yëgal benn mbir mooy fa ballighu salaami yeggal leen sama nuyoo ila man kaana bil wasli yamnaw sama soppee googu ma bëgg te mooy tere boppam ne bëgguma yeggal leen ko sama nuyoo wan leen ko ne dee naa ngir moom mais ka bindoon baytu yooyu ñëw fekk waajaa ngi tëdd dee
nee nañ nag shahidul hubbi a'la ajran min shahidil qatli ku daanu xare ci mbëggeel maanaam ku mbëggeel rey yaa ëpp garaat koo xam ne dañ koo rey ci xare waaw ku mbëggeel rey shahidul hubbi azamu ajran min shahidil qatli noonu la ko góor yàlla yi waxe waaye nag ban hubbu parce que léeg-léeg ñu ne su nekkee ne wàllu àdduna la mbëggeelu àdduna la nii rek nga bëgg nit rek ba dee ci loolu firiwul dara waaye nag bëgg yàlla nit dana bëgg yàlla nag ba mbëggeel gi gañe nit dana bëgg yàlla ba mbëggeel gi rey ko xallaaja ngi nii bañ ko tiyee di ko rey benn waay boobu dagg nañ loxo yeeg tànk yi benn waay ne ko yaa xallaaj maa xaqiqatul hubbi yow dee ci mbëggeel nga nekk bañ lor la bañ dagg say loxo ak sa tànk ñoo ngi lay waaj a rey wax ma luy dëgg-dëgg mbëggeel maa xaqiqatul hubbi xallaaj ne ko zahiruhu ma tara wa batinuhu ajallu min an yura zahiruhu zahiru mbëggeel ma tara mooy li nga gis nii zahir bi mooy li nga gis nii mooy ñoo ngi dagg samay loxo di dagg samay tànk maa ngi taxaw di xoole waaye wa batinuhu dëgg-dëgg mbëggeel ci batin ajallu min an yura bëtu doomu aadama mën a koo gis est-ce que dégg nga wax kon ndekete am na ñu doon bëgg ba dee est-ce que dégg nga wax bi de am na ñu doon bëgg ba dof Sibli sax nee na moom gis na benn dof boo xam ne xale yeen koy sànni xeer di ko dóor mu ñëw dàq xale yi taxaw di déglu mu ne dof ji dof bi am na benn baytu bu doon wax joxoon naa la wala joxuma la jamaaluka fi ayni wa zikruka fi fami wa hubbuka fi qalbi fa ayna taghib mu ne dof bi li la daan wax te xale yaa ngi koy dóor de di ko mbugal dof baa ngi wax jamaaluka fi ayni yow yàlla sa taar gaa ngi ci sama bët bi maa ngi jàkkaarloog sa taar wa zikruka fii fami tudd laa ngi ci sama gémmeñ maa ngi lay tudd rek du ma la mus a fàtte wa hubbuka fii qalbi sa mbëggee la ngi ci sama xol fa ayna taghibu fooy fàddoo doo mën a fàddu mu yëngal bopp bi ne wallaahi ne xale yi kii ngeen dof bi ngeen di door du dof de kii du dof de waaye daf la woon dafa bëgg ba dof يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم